waaye tamit gannaaw oto boobee nga xam ne rek moo ko daal di andi coow lu bëri na ci lool ñi naan nag Farba fi ñu toll nañ ko ba mu ñibbi comme kay dem na ba ambulance di indi Farba kon Farba daal fi ñu toll feneen du place am fu dul ca kër ga. waaw loolu xam nga la personne la mieux placée pour indi ci ay éclaircissement pour mën a n'est-ce pas dégager benn conclusion mooy le juge d'instruction. juge d'instruction bi mu jàkkaar lool ba tey sax dégg naa ci audition bi woyi à un moment donné parce que avocat am ñoo ko wax nee nañ à un moment donné bu waxee wax juge bi da koy may benn pause ndax mën woon respirer normal xam nga mu defar waat ak naan garabam après ñu continuer audition bi bu jékki-jékkee mu mayaat ko après ñu continuer audition bi léegi nag après moom mooy tirer conclusion mais tey daal da ngay gis ne wax dëgg yàlla bi muy dugg see gis nga Farba bi muy dugg see daanaka seet nañ ko mu wàccee ci ambulance bi di dox ndeysaan man yaakaaroon sax par rapport ak ni ñu décrire doon feebaru Farba pour man du mën a dox sax waaw mu nekk de moom mujjee yéegal boppam escalier man dama jàppoon carrément sax ne Farba mi ñu doon wax dëgg yàlla mënul dox man loolu personnellement man loolu laa yaakaaroon waaw lii bett na la ci Farba. waaw bett na ma ci Farba nag ni mu ñett escalier yi man bett na ma ci moom parce que ni ko ñi mu àndal ni ñu ko décrire woon situation bi wane comme si que ne Farba daanaka guddi gi sax booyatul du ko passé ci àdduna ak yu ni mel jamono jooju loolu lañ doon wax. donc ku nekk naan mënta respirer mënta nangam mënta dox mënta bouger mënu def dara moo tax ni mu ñett escalier yi man wax dëgg yàlla tey xaw na ma bett. donc ñu ngi koy ñaanal yàlla mu gën a tane aussi tamit mu tane baax parce que ñun yéene ñu kenn safaana buñ sañoon ñëppay am wax dëgg yàlla wér gu yaram goo xam ne dina mën a tax ñu jàkkaarloo justice bu fekkee justice da leen soxla c'est important. bu fekkee justice da leen soxla ñaan nañ yàlla nit ki mën a wér ba mën a jàkkaarloo justice parce que xanaa moo ne ñaan yàlla sax wér ba wuyu ji dafa gën ci yow. ndax day tax nga seetal sa bopp bu fekkee defoo. dafay tax nga man fi bàyyi way wu rafet bu fekkee defoo mais li gën a bon mooy yoon di la topp nga ne damaa feebar wala nangam génne la yoon génne la te seetalu la. loolu sax boo génnee am na nit ñoo xam ne loolu lañ lay xoolee. ba léegi dañ lay xoolee ne da ngaa jël. Sénégal dangay gis ku sàcc benn 1000 francs wala benn 500 génne ñu koy stigmatiser. diw de sàcc la nga dégg ko ne ba léegi tey pourtant fekku la fa de. waaw 1000 francs yooyu noonu dégg nga ci am mais fekku la fa. da nga dégg ñu ne diw dañ koo jàpp parce que dañ ne daa sàcc 5000. diw dañ koo jàpp parce que nee nañ daa sàcc 20000. léegi diw dañ koo jàppoon parce que nee nañ dafa sàcc ay milliards. léegi kooku da lay génn da lay romb nii sol costume nice amul problème. léegi bu dee néew du doole gi nga xam ne 10 000 lañ ko jiñoon bu génne nga koy stigmatiser. yii diw muy sàcc la wala diw mu kii de ni mu mënee sàcc alors que am na milliardaire buñ ko fi jiñ. koo xam ne ay milliards lañ ko jiñ bu génne amul benn problème lu xew ci réew mi. xaw ma lan may problème loolu jaaxal na ma loolu jaaxal na ñëpp. xool li ma la wax rek moo am société bi. billaay moo fi am. moo am ci société bi. da ngay dégg koo xam ne costume cravate yor oto bu rafet buy jar ay millions. ñu ne kii yoon daf koo jàpp sax ba condamné ko ci sàcc. Bougazelli li newloon ci kii bi ci affaire faux billet. mu leen ma ay waay yàqu naa dimbali leen ma rek sànq leen ma sa tur dimbali leen nii te bu doon romboon fii nii di def da nga naan oui patron pourtant patron la am na xaalis nangam tàng doo ko stigmatiser. waaye benn boy bu ñu jàppoon temps yële ci 15000 francs kooku moo lay romb nga naan kii bu mu dugg sa kër de saa yi lu mu yenu day lu mu romb day yóbbu loxo bi yéen fekk am na ñoo xam seen loxo a gën a gaaw te ay kilifa lan. tout le temps dama koy wax en juriste parfois ma ni bu borom daraja jëlee alalu réew mi ñu ne daa détourné. c'est ça alors que ni bu nekkee man la ñu ne daa sàcc. daa sàcc soustraction ma ne leen lan mooy détourné ak sàcc lan mooy. maa la wax loolu te ba lay gën a doy waar sax. waaw détourné. ba lay gën a doy waar sax. parce que par exemple alal joo xam ne contribuable xam nga kële bële sax du contribuable. du contribuable oui. bii maay fekk yow loo denc ma ne ko da nga yóbbu. ñu ne détournement de deniers publics. yow bii kenn nga sàcc bee ñëpp nga sàcc. askanu lëmb. mais askanu lëmb nga boole sàccandoo leen. caaxaan la loolu caaxaan la. donc affaire 125 milliards la comme d'habitude. bi xam ne moo dugaloon Farba fa mu nekk dugal Tahirou Sarr ak keneen ba dossier boobu sax topp ay doomu Macky Sall ji topp keneen ak keneen. waaye gis nañ ne Farba comme Farba la ci gars yi gën a sawar a wax. donc ñu gis ne toog na 9 mois yoo xam ne kenn déglu ko daal. te aussi mu ngi ci instruction boobu ba léegi. donc may xamal ni ne xam nga bu dee délit. oui ñëpp xam nañ ni délit instruction 6 mois la. ñëpp xam nañ ne délit instruction 6 mois la. waaye crime kenn encadré wu ko. crime kenn mën la wax ne crime par force juge bi yow juge d'instruction bi instruction bi def ko 6 mois def ko 7 mois. déedéet kenn wutalu ko àpp. c'est très important bu ñuy bàyyi xel loolu. te boo seetloo kii di Farba détention bi ëpp na n'est-ce pas ëpp na. 9 mois la fi ñu toll très bien ëpp na 6 mois mu ngi ci 9 mois. mu ngi ci 9 mois. très bien donc li nga ciy comprendre mooy da ngay bàyyi loolu nga dem ci lan lañ koy toppee c'est très important.
lan ak lan lañ koy toppee. wàllum détournement de deniers publics. waaw bu ñu tuddee détournement de deniers publics. dem ci escroquerie sur les mooy détournement de deniers publics dem ci blanchiment de capitaux. dem ci association de malfaiteurs. da ngay rester ci association de malfaiteurs xam nga association de malfaiteurs 238 240 waxu la délit rek dana la délit ak crime. mu ne la délit mën na jóge 5 ans ba 10 ans crime 10 ans ba 20 ans moo tax ci droit booy jàng droit dañ naan la c'est la peine qui définit l'infraction. boo déggee fu ñu ne la 20 ans rek jàpp ne infraction criminelle. réclusion à perpétuité boo ko déggee infraction criminelle xam nga gars yi dañ yaakaar ne crime mooy nga rey nit ak yu ne mel. mën ngaa rey nit sax te du nekk crime. toj naa ko fi ba tàyyi. légitime défense boobu. très bien mën ngaa rey nit te du doon crime. mais boobu taxumaa jóg. est-ce que comprendre da ngay gis ne tey jii des infractions plus graves su taxawee rek mooy jàppale infraction criminelle la. léegi nag ba léegi yow juge bi par exemple xamoo ndax association de malfaiteurs bi ban la jël pour délit wala pour crime wóoruma est-ce que ngeen comprendre xamoo ban la ci wóoruma beneen bi par exemple escroquerie sur les deniers publics. détournement de deniers publics article 152 153 154 155 code pénal te article 140 code de procédure pénale wax ci lu leer par rapport ak cautionnement wala remboursement n'est-ce pas contestation sérieuse ak dossier médical lan moo tax ñu rejeter loolu lépp pour Farba. jaaxal na ma trop. dans les normes dégg nañ ñu ne Farba doon na def tentative de cautionnement. jotul jàll. toll ci 40 milliards. jotul jàll 400 milliards oui. jotul jàll. tentative boobu jotul jàll. contestation sérieuse moom lañ tàmbalee mënul ne. dossier médical si lañ dëkk. ba léegi amuñ ci liñ ci bëgg. lan lañ ci am mooy nekkoon na Rebeuss nañ ko yóbbu pavillon spécial jóge foofu centre hospitalier bu adéquat ak état de santé am loolu lañ ci mën a am bëgg nañ liberté provisoire pour l'instant ba instant bi amaguñ ko. ñu yor seen dossier médical lan moo tax ba léegi juge bi joxul ndogal boo xam ne dina leen arranger parce que juge bi maîtriser dossier bi. est-ce que yaa ngi comprendre. ñi ngay gis ci plateau yi ñu bari ñuy kaas xataraayu Farba dafa feebar dañ ko war a libérer en réalité ñooñu xamuñ ci dara état de santé maîtriser wuñu ko. expertise bi am njëkk am kenn moo ko maîtriser muy le juge d'instruction bi yor dossier bi contre expertise bi amaat après kenn moo ko maîtriser muy le juge d'instruction bi yor dossier bi. xëy na moom bu demoon peut-être ba gis ne kii en réalité état de santé am fii mu toll nii daal mayatu ko tey ji ma koy téye boobaa da koy bàyyi te man damay taxaw ne ko bàyyi ko. parce que da ko war a bàyyi ku feebar ba mënatul wax wala ku feebar ba am foo toll ci feebar loi moo ne bàyyi ko. mais ndax lii ñun ñi di wax raconter ndax en réalité loolu am. loolu moo am c'est très important ñu laaj ci question boobu ndax en réalité moo am. ndax loolu am. parce que da ngay xëy dégg kii wax lële Farba day mënatul dox Farba day mënul lii Farba léegi te Farba ngi ñett escalier yi. moo yëgal boppam de. moo yëgal boppam kenn jàpp bu fekkoon nañ ko jàppoon tey di ko yëgal ak yooyu sax à la rigueur. mën nga ko mën wàcce si ambulance nag loolu suñu feewul dara ah. déedéet wàcce si ambulance moyen de transport la tamit. waaw parce que buñ la jógee jëlee ca clinique ba. wala ñu jëlee la ci centre hospitalier bi mais dugg ak yow ci ambulance bi. garde yi ne sa wet loolu dara amu ci. ñëw wàcce la mais bi ngay wàccee ndax dañ laa téye pour nga dem wuy ji wala ndax yaa ñett. loolu it du jar a laaj la. est-ce que xam nga yaa ñettal dem wuy ji. kon donc nañ bàyyi manipulation bi ci côté boobu noonu. parce que loolu mënul jàll. léegi juge d'instruction bi xam ne moom moo yor n'est-ce pas dossier bi. bu gisee ne en réalité état de santé am fi mu toll nii nécessité na tey jii ma may ko liberté provisoire mais dina ko def. comme tey déglu nañ ko. audition bi tey la woon. seen ay avocat am dégg naa leen ñu ne woy procureur laaj na ko. juge bi laaj na ko te question yi ñu laaj Farba yépp indi na apporté na ci ay éclaircissement apporté na ci ay réponses c'est bien. donc lan moo des ordonnance bay des après. parce que lii Farba doon ñaan yàlla mooy déglu nañ ko. so buñ la dégloo rek jàppal ne am nga chance bu fekkee peut-être war nañ laa mën a may LP ñu may la fa. dans ce cas bu mu la bett trop nga dégg ordonnance génne après moo xam ordonnance de renvoi. te ordonnance de non-lieu gëmmu ko yaakaaruma ordonnance de non-lieu mu am ko. mais mën nga dégg su contrôle judiciaire mu dem génne. ñu takkal ko bracelet wala n'est-ce pas comme ñi def ñeneen ak ñeneen assignation à résidence. demal toog sa kër mënoo génn sa kër bu diggee ñu bàyyi ko bu fekkee dafa feebar ñoom gis nañ ne këram rek la mën a fajoo. boobaa ñu bàyyi may ko opportunité mu fajoo këram. waaye daal nañ bàyyi manipulation bi ci côté boobu noonu. parce que encore une fois dégg naa ci tey ñu bari di manipuler ñoo xam ne la ñuy wax xamuñ ci dara. lii yoonu exécutif nekku fi. yoonu Ousmane Sonko nekku ci. parce que Ousmane Sonko bu ci yoonam doon nekk du tal Farba boppam lay tal. moom mii taxaw di wax naan justice bi
lépp dossier boo xam ne dafa nekk sama bos. bu demee daal daa mel ni daal du mujj fen kon kooku bu ci mënoon dara bosam lay gérer ba pare. bu si mënoon dara bu martyr yi lay gérer automatiquement. yi xam ne ñaawlu na ko keroog foofu ca Grand Théâtre kon mën ci dara. Ousmane Sonko ak gouvernement bi ñoom fan lañ mën a yem. ci parquet lañ mën a yem. parce que Ousmane Sonko étant le premier ministre de ce pays. donc mooy patron ki ñuy wax ministre de la justice. léegi ministre de la justice mooy patron parquet procureur. ministre de la justice. code de procédure pénale article 28 may na ko tey ji mu bind kii xam ne moom mooy procureur de la république ne ko est-ce que doo xool ci lii est-ce que doo ubbi enquête ci lii. nangam boobaa dans ce cas bu fekkoon yow koon dina ko mën a yegg bu fekkee ab vidéo la bu fekkee luñ bind la wala nangam mu xool def ci enquête bu fekkee dafa war a arrêter nit ki mu arrêter nit ki wala faire arrêter nit ki mu def ko loolu fa lay mën a yem mais bu dossier bi xësee ba dem ci juge yi nag boobaa yow ministre n'est-ce pas de l'intérieur du moins ministre de la justice mën a doj dara. parce que ki nga xam ne moom mooy le procureur relève du parquet. mais ki nga xam ne moom mooy le juge relève du siège dañoo am seen indépendance donc mënoo ci ñoom dara mënoo leen a digal lu ñuy def mënoo leen a tere mënta ne donc ñoom ñooy liggéey seen liggéey ñoom ñi ko seeq yow doo ci mënati dara da ngay toog xool ñum fu ñuy mujj mooy waral nga gis ko dem ba institution ñoo ne ko ñibbil. loo ci mën après. ngay gis même procureur day am lu ko métti moo tax ngay dégg ñu naan procureur mu ngi interjeté appel. mooy d'accord ci. bu procureur interjeté appel mooy d'accordul ci décision bi xam ne juge d'instruction bi jël na ko. loo ci gis moo tax ñu dem chambre d'accusation. bu ñu demee chambre d'accusation ñu tranché waat ba xam ndax procureur général bu fekkee chambre d'accusation bu nekk cour d'appel la ndax procureur général dafay interjeté appel comme cas Badara Gadiaga jotu koo def ci 6 jours yi. loolu tax mu mën a génn moo tax da ngay xam ne ba foofu sax jubóo du am. kon ku nekk da nga am ay limites. say limite nag boo ko amee da ngay xam ne limites yi nga am moo tax ma ne la cas Farba même bu fekkoon Ousmane Sonko da si jéem a dugal loo xam bu si doon jéem a dugal loo xam ca parquet lay yem parquet financier. mënul yegg ci juge d'instruction financier boobaa lii am nii yoonam new ci mën cee am mainmise. parce que lii nii mu ngi ci loxoy ki xam ne moom mooy juge d'instruction bi si ay loxom la ne moom mooy doxal te doxal gi muy doxal mënul am ndigal bu jógee ci ministre bi mënta ne c'est impossible. mënul ne. kon donc ñoom seen liggéey la ñuy def yoonu Ousmane Sonko nekku ci loolu tax Sonko taxaw fii assemblée nationale ne ñi deful dara nañ leen bàyyi. képp ku ñuy jàpp nañ xool ba laal ñu lay jàpp. kon kooku yoram neewu ci xamu ci lool mais loo ci gis manipulateurs yi ñi xam ne ce sont des ignorants inconscients n'est-ce pas de leur ignorance ñoom ngay gis ñuy taxaw wuy Ousmane Sonko moo ne woon Farba dinaa la tëjlu moo ne woon Farba naa Ousmane Sonko daa mën a tëj Farba. 9 mois Ousmane Sonko mën koo tëj Farba déedéet c'est impossible. mënul tëj Farba 9 mois. déedéet loolu mënul ne parce que dossier bi par rapport ak li faaw mu dem ci juge d'instruction bu demee juge d'instruction yoonu Ousmane Sonko neewu ci boobaa juge bay xool bu gisee parce que appréciation la moom moo ko moom su gisee ne en réalité amul ay éléments yu tangible yu tax ma lay topp donc sax su ma neexee sax may la non-lieu nga dem sa yoon. est-ce que comprend parce que non-lieu li koy maye mooy ñàkk élément de preuve ba absence d'élément de preuve su amee rek mën ngaa am non-lieu dem sa yoon. mais bu la téye ba léegi nii war laa bàyyiwuñu la mooy xëy na am na luñ téye loo xam ne moom moo la dugal. bu laajee confrontation article 72 lépp lu koy dimbal pour la manifestation de la vérité ci code de procédure pénale da koy def kon donc ñoom dañoo am seen cëggal guy bàyyi ko ñoom yoonu Ousmane Sonko nekku ci donc Farba comme déglu nañ ko ba pat donc tey jii ñëpp ñu ngi xaar nag après fii ak ay fan yu néew lan la juge d'instruction bi di jël comme dogal léegi juge d'instruction bi tey juge d'instruction moo fa nekkoon ak procureur avocat mi nee na ñoom ñaar ñëpp doon nañ ko auditionné léegi da ngay gis tey jii si biir mën nañ dem pourtant ñoom ñaar ñoo fa nekkoon de bu ñu fa nekkee nga dégg juge d'instruction bi ne may na liberté provisoire Farba wala sous contrôle judiciaire wala da koy takkal bracelet électronique dans ce cas moom mii di procureur su ko neexee mu lànk interjeté appel donte ñoom ñaar fa nekkoon parce que réponse yi ngay apporter mën na satisfaire kii xam ne moom mooy le juge d'instruction au détriment n'est-ce pas du procureur. Procureur mën na gis ne parce que la vérité elle est relative. xam nga la moo tax ma ne la vérité elle est relative. parce que ni ngay jàppee dëgg mën naa ko bañ a jàppee dëgg. est-ce que nga comprendre mën nga am sa dëggu bopp ne man par rapport ak kii li mu wax convaincre na ma mais keneen ki mën na convaincre ma donc tey jii mën na convaincre juge d'instruction parce que c'est appréciation la ñuy xool ban ordonnance la ñuy joxe donc juge d'instruction ne par rapport ak li ma jot a dégg ci enquête bi wax dëgg yàlla ci audition bi kii mérité na ñu mettre ko sous contrôle judiciaire dans ce cas kii xam ne moom mooy le procureur su ko neexee ne en réalité d'accord ma ci nag du da ngay toog ne ko d'accord ma ci déedéet da ngay interjeter appel. léegi boo interjeter appel nit ki day toog xaar parce que décision bi day suspensive en matière n'est-ce pas pénale là le recours est suspensif. C'est ça ba kara ñu ciy am réponse bu jógee chambre d'accusation. léegi chambre d'accusation par exemple bu cour d'appel bu fekkee dafa génne beneen dogal
ne en réalité juge d'instruction ba li mu wax loolu la ñuy appliqué nañ ko takkal bracelet na génn boobaa dañuy toog xaar 6 jours. xam moo tax ñuy xaaraat 6 jours. parce que booba dañuy xaar kii xam ne moom mooy. procureur général ndax procureur général dina interjeter appel. dina def recours bu deful recours après dans ce cas di nga mën a génne bu 6 jours yi jàlle waaye bu defee recours rek dañuy dem pourvoi. boobu da ngay xaaraat ñu dem pourvoi. donc lii yëpp ay procédure la donc moo tax ma ne la lépp pour l'instant nañ toog xaar. kii xam ne moom mooy juge d'instruction bi. lan lay joxe comme conclusion après dogal ci lu ni mel. C'est très important juriste Diouf Cheikh Tidiane ci yooyu la leeral donc damay daal di nuyu.